السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dellu siwaat nañ waxtaane beneen yëf ci wàllu yërmande yàlla. bokk na ci li mat a xam ci wàllu yërmande yàlla ak yërmande gi nga xam ni moom la lislaam ëmb ak jullit ñi. xam ngeen ni jihaad day lu rëy ci lislaam, waaye boo ko xoolee ci jamonoy tey mën nga ne jeex na, mën nga ne jeexul, ndax jullit ñi saay bu ñu leen attaqué te rek ñu war a mën a fayu, te loolu jihaad la. waaye bu ñu leen attaqué wul, charte yay waroon mën a tax ñoom ñu dajaloo dem jihaati ji, charte yooyu tey jullit yi matalatuñ ko, mënatuñ ko matal wala matalatuñ ko. lii ñuy def nii lépp di tudd lislaam di tudd terrorisme amul, wala bu amee ñi la koy wax ñoom ñoo def lu raw terrorisme, te ñooñu ñu koy jiñ ñoom ñoo leen fa yónni, jox leen ay turi jullit, solal leen yëre jullit, te def loo leen jëfug yéefër ci turug lislaam pour ñu dal ci kaw li des ci jullit ñi, pour jekkali leen, te jullit ñi amuñ fulla ak fayda dajee ngir nekk benn. waaye liñ bëggoon wax mooy chartug jihaad matal ko dafa jafe, te bu amoon l'islam dafay diine ju civilisé ci côté yépp. l'islam dafa civilisé, daf lay jàngal nooy doxalee, nooy waxee, ba booy sol sa yére, ba booy sol tubéy, ba booy sol dàll, na ngay summee dàll ba ak na ngay solee dàll, ak booy sol tubéy noo koy defee, lépp l'islam dala koy jàngal. moo tax diine la boo xam ne bàyyiwul dara. boo ñëwee ba ci wàllu jihaad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta attaqué ab xeet guddi, mosta attaqué ab xeet guddi. buy jihaad du attaqué guddi, bëccëg rek lay attaqué. bu ñemee ba guddi gi jeex lu muy def fa la koy tàmbalee, waaye du attaqué guddi. loolu jullit ñi war nañ koo mën a bàyyi xel, te loolu ci biir yërmande lay dugg ak yeewute, muy xikma. bokk na ci charte yi ñuy jihaate, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ñam yónni ne leen bu leen rey jaamukati yàlla, bu leen rey jaamukati yàlla. ku ngeen dem fekk ko ca église ba, baa ngeen fekk ko mu yor alquraanam, waxuma ko yor alquraan ñu naan julli la sax, waaye koo fekk ca église ba muy jaamu yàlla waroo ko rey. labbe waroo ko rey. ki lay wax lii wax dëgg yàlla soxorut. labbe waroo ko rey, jaamukat yàlla waroo ko rey, garab waroo koo dagg, garab waroo koo dagg, rawatina mu nekk garab goo xam ne dafa am ay meññet ñu di ko lekk mbaa ñu di ko jëfandikoo, wala rab yi di ko jëfandikoo. nee na la bul ko dagg. mu teg ca ne la bul rey màgget loo koy rey doye, amoo soxla ci rey ko. bu ngeen di jihaati ji bu leen rey màgget, bu leen rey borom xam-xam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca lam tere, bu leen rey xale, bu leen rey xale. nee na bu leen rey ku gumba wala ku lafañ wala ku pat, bu leen rey. noonu ma ko waxee woon, asxaabu sawaamix muy raaxib nga xam ne mooy jaamukati yàlla yi ci juif yi, seen ilimaan yeeg ñooñu, bu leen rey. mu àgg ca bañ boole ca ne béykat bii béy ci toolam
bu leen ko rey. ana ban institution ci kaw suuf bu dul lislaam lañ gis mu jàngalee lu mel nii ci wàllu xare? bari na ñuy woote woo droit de l'homme, seen droit de l'homme yegsiwul fii, xamuñ ko sax. lislaam rek moo am lii. ngay jóg di xare ji mu ne la bul rey màgget, bul rey jigéen, bul rey xale, bul fa dagg garab, bul rey xar yéeg bëy yéeg, bul rey jaamukati yàlla. ñii mu dajale ne bu leen rey, bul rey borom xam-xam. kon lii bu dul diina yërmande, ana lan mooy diina yërmande? lan mooy yërmande? jekku sa noon war koo mën a rey baal ko. saxaaba àgg na ci xare ba jekku yéefër ba, kooku tufli ko ci kanam, mu tufli ko, mu dem ba di ko rey, mu xam ne bu ko reyee yàlla taxatul mu rey ko, mera tax mu rey ko ak tufli gëm ko tufli, waaye reyetu ko ci turi yàlla. mu bàyyi ko mu dem, jéggal ko. kan moo am lii ku dul lislaam? ñan ñoo mel nii ñu dul jullit ñi? kon fii la lislaam àgg, fii la yërmandeem agsi. ñi mu tudd ñu doo ci laal kenn, ba mu desoon nag ku ci jóg nag di xareeg yow, yor jaasi nar laa rey wala mu bokk ci xare bi. te bu xare bi jeexee amatoo droit rey leen. bu fekkoon xare jeex na amatoo droit rey leen boo dajeek ñoom. képp ku la attaqué wul, xeexut ak yow, mbaa ñay xeex ak yow lu lay lor ñoom ñoo koy defar, amoo droit toroxal leen. kon lislaam fi la agsi ci ak yërmandeem, fii la agsi ci li tubaab bi wax transparence ak laa biir. moo tax kon li ñuy wax di ko waxaat mooy jullit du soxor. jullit mënta soxor, jullit mënta bon, ndax li lalu ci xolam leer la ak yërmande ak bëggal jaam yi yàlla ak njëriñ, bëgg jaam yi taxe te mucc. kon lii dana tax ñu xam kan mooy jihaad ak ku jihaatul. dana tax ñu xam ndax ñiy jihaad dañuy jihaad ngir lislaam, ndax li ñuy def lislaam a leen ko sant, wala ndax dañuy fo wala seen bakkan lañ topp. lislaam de nii la bëggee mbir yi, te nii la ko borom xam-xam yi jàngalee, te lépp yërmande rek a tax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg ca ba ni bu ngeen di rey dara, moo xam ganaar la, moo xam gëlëm la nga di ko loj, moo xam nag la wala xar booy rendi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen daas leen la ngeen di reyee muy ñawta gi, paaka bi daas leen ko ba mu ñaw. te bu ngeen di rendi nee na gaaw, ngir bu bàyyi ma bi metit gi bu mu yàgg. maanaam yërmande gum am. paaka bu ñawut booy dagg du gaaw a dagg, te la ngay rey danga ko fitnaal. booy rey it mu yéex, bëggoo rey, waaye li ngay rey danga ko bëgg a fitnaal. xoolal la nga war a rendi pour jëfandikoo ko, mu ne la na paaka ba ñaw, rey gi na gaaw, ngir metit gi bu ko loola yëg. kon nit ku ne war ngaa fier ci doon jullit. waaw, jullit bu ne war ngaa fier ci doon gi nga doon jullit, ci Seydina Muhammad doon gim doon sa yónnant, ak alquran doon gim doon sa téere. nga xam ni lettre bi la yàlla bind, message yim la ci jàngal bu ne mu ngi ko ubbee ak bismillahi rahmaani rahim, mu ngi ko ubbee ak turi yërmandeem. kon moo tax ma waxoon ne yërmande yàlla moo njëkk, waaye yërmande yàlla moo mujj. kon yal nañ sax ci yërmande yàlla,
yàlla nañ ci sax ndax luñ am ci àddina moo ñu ko may luñ am ci àllaaxira yërmande yàlla moo tax ñu am ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.